salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaara leen jot leen ab leeral rek ci al imaam si Abo Baraka mi nga xam ne mooy taxawee naafile gi daa am ab woo buñ ko woo fële ca Émirats arabes ña ko woowee nit jaar ko ci kilifaam Cheikh Ahmadul Muntaxa muy ndaje mu am solo mu ñu fee amal waa àdduna bi yëpp ñiy yëngu ci alxuraan dafa daje fii ci Sénégal it ñu boole ci réewum Sénégal mu war a bokk ca ñay teewee jataay booba ñu tànn fi si Abo Baraka moomu ak soxna Nafisatu Busa ngir ñu war a faa teewal waa réew mi bi sëñ bi jotee lettre bi joxoon na leen ci ngànt moom sëñ Abo waaye teewut ñoom ndajama solo sum am ak it ak ab teewaayam yitteel gum leen yitteel tax na ba loolu àgg ba ci Cheikh Ahmadul Muntaxa mi nga xam ne mooy kilifa gi mu jox ko ndigal jaarale ko ci Cheikh Mamadul Bachir mii kilifa barab bi ak Sëñ Xaadim nii na leen na ca teewi ndax loola kat ci liggéey bi la bokk te it ak yokk la ci liggéey bi ndax lañ fay joxe muy ay lijaasa dañ koy defal dañuy bokk ci ñi gën a ràññiku ci njàngeenu alxuraan ci àddina muy jataay bu am solo kon jataay boobu ca la dem teewal fa mboolem réewum Sénégal gépp moo tax ba fan yii nag mu tànnoon Sëñ Gede ngir mu wuutu ko ci xam naa ne diirub ñeenti fan mën naa am moom lay diire insha allah bu loola jàllee rek dana dellusiwaat ci liggéey bi ànd ko bokk jullit yi ngir ñu bari amoon nañ ci jaaxle ba moom wootee bari ci moom ba mu ëpp mu woote ne na ko sëñ bi may ñu leeral li waral génn bi ba ñëpp xam ne loolu moo waral wóote gi ba loolu jàll it sëriñ bi mi ngi sàkku ci mboolem bokk jullit yëpp ndax xam ngeen ne am na kilifa gu baax gu tedd gu mag ci lislaam ak ci yoonu murit muy Cheikh Mouhamadul Moustapha Habsatu xalifa Cheikh Mouhamadou Awa Balla ibnu Cheikh Ibrahima Fati borom Darul Muxti tey jii lañ koy ñaanal ca Darul Muxti mu bokk ci fàggute fi sëriñ Tuubaa yi sëriñ bi wax ne mbokk julli ji fi teew yépp nañ ko dolli ay ñaan moom it ci ay kàddu mi mujj bokkoon na ci lim doon sàkku na bu fi jógee kuy ab taalibeem wala ngay mbokkam taalibe wala ngay mbokk jullit nanga ko defal ay ñaan àggoon na ba ci sax taalibe yi kenn ku ci ne mu sas la nga jàng ab kaamil ngir defal ko ci ñaan kon sëñ Basiiru nee na mi ngi sàkku ci mbokk jullit yëpp sëñ Moustapha Hafsatu moomu ñu dolli ko ay ñaan ak mboolem ñam fa fekk ak ña ko fay fekk suñu boroom dolli yërmaaneem ak njëggalam ci ñoom lañ leen fàttali woon ci ajjuma yi jàll it ñu dellu fàttaliwaat leen ko ndax suñu boroom moo ñu digal ne nañuy fàttalante bu fekkente ne li ñuy fàttali dana jariñ aji gëm ji te liñ leen waxoon njariñul kese la kaay leen ñu ànd liggéeyal yàlla ku la koy wax ku ne dalaa bëgg dimbali néeg bi néegum suñ boroom la moom rek moo ko moom lu ci waay jëfit yàlla tax nga di ko jëf bu fay jotee yàlla lay fayal boppam néeg bu toll nii bu ñu ko deferee ba mu noppi am na lu ca war ci taxawu néeg bi waaye ña nga xam ne sax dañ leen a tànn ngir ñu taxawu néeg bi bañ bàyyi seen yitte yépp ngir taxawu néeg bi ñoo ñee jullit ñi ñoo leen war a taxawu te loolee nag bu jullit bu ne téyee ab loxoom yooyu yëpp ay rëq-rëq lay indi néeg bi boo boobaa di ko war a leeral bàyyi ko wut ci état bàyyi ko wut bitim réew Sëriñ Tuubaa daa fiir ci boppam ba tax na amul dara lu muy jëggaat ni fenn lépp da ko téyel boppam kon nag jullit ñi rawatina bokk taalibe yi war nañoo yëg ne lii ñoo ko war a téyel seen bopp kenn waru ko bàyyee kenn waruta xalaat naan diw mën na ko kenn ku ne la nga jëf rek yaa ko moom moo xam mu bari wala mu néew yàlla xeebut jëf waaye yéemut jëf ndax kenn ku ne fa nga toll ci sa kattan yàlla la fa tollale kon du xeeb jënn jëf waaye nag du yéem jënn jëf
kenn ku ci ne nag ëllëgam la war di jëfal fu ñu ko jëfee baax na waaye nag gën naa baaxe ci barab yu mel nii barab bii kat li fiy dugg ci lislaam par bis koo ko xamoon ku ne da nga xam ne lii mbirum yàlla la kon nag ñu ngi koy soññiwaat bokk taalibe yi ak bokk jullit yi ngir ñu gën cee taxaw ci kenn ku ci ne xool nam ci mën a jàppe mu jàppe ko ci wasalaamualeykum wa rahmatullah